asalaamaaleykum wa rahmatullah dal leen jàmm beneen yoon ci suñu chaîne bi ñuy jàngee anglais di leen fàttali rek képp koo xam ne abonné go mun nga dem nga abonné suñu chaîne YouTube bi ndax vidéo buñ dugal rek nga mën koo am intégral waaw vidéo yëpp mi ngi foofu vidéo intégral yëpp ngeen abonné da ngeen bës cloche de notification bi di ko partager ak seen xarit yu nga xam ne nii dañaa bëgg jàng anglais. Welcome back to my channel for learning English. Don't forget to subscribe and to share the videos with your friends who like to learn English. tey nag dañaa bëgg jël leçon bu nga xam ne ni mooy leçon bu bees ñuy waxtaan ci li nga xam ne ni moom mooy mariage donc sëy waaw tey moom moo nekk leçon bu ñu war a jël ay vocabulaire ak yenn expression yoo xam ne ni yu am njëriñ la. Our today's lesson is about marriage. And we are going to learn some useful expressions and some vocabulary also. Here is the lesson that we will do, inshallah. Let's go, guys. Husband, moom mooy jëkkër. Husband. Don't you want a husband? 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 donc loolu buñ ko waxee moom mooy xanaa bëggoo jëkkër. Don't you want a husband? xanaa bëggoo jëkkër. donc xanaa bëggoo jëkkër. Don't you want a husband? donc fii don't you want moom mooy xanaa bëggoo. donc su ma la laajee mu ne laaj comme xanaa bëggoo jabar. Don't you want a wife? Don't you want a wife? xanaa bëggoo jëkkër. Don't you want a husband? Don't you love me? Don't you love me? Don't you love me? Don't you love me? ndax nëbboo ma. donc ndax nëbboo ma am na dafa bëgg di waxaale pour takk jabar waaw. Don't you love me? ndax nëbboo ma waaw. wala nga ne don't you know me? ndax xamoo ma. donc mën nañ jël boobu don't you know me? ndax xamoo ma. Let me marry you. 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 moom mooy kaay ma takk la. Let me marry you. Let me marry you. kaay ma takk la waaw. donc mu ne comme ça nit di la jaay dara nga ne ko bàyyil ma xool ko. donc let me check. Let me check. bàyyil ma vérifier ko. Let me check. Let me check. Let me see. bàyyil ma xool. bàyyil ma xool donc let me see. may ma xool ci mit waaw. Let me marry you. kaay ma takk la. Let me give you my friend for marriage. Let me give you my friend for marriage. Let me give you my friend for marriage. kaay ma may la sama xarit. donc loolu lay signifier kaay ma may la sama xarit maanaam pour mu takk ko waaw. mun nga ko wax ci mit let me give you my son for marriage. kaay ma may la sama doom du gis nga. Let me give you my friend for marriage. kaay ma may la sama xarit. Let me give you comme ça danga koy ñaan waaw. Let me give you my phone number. kaay ma jox la sama numéro téléphone waaw. donc fii ñu am nekk how to accept maanaam su la laajee ndax booy dama laa bëgg a takk de comme nan nga koy waxee fekkee d'accord nga noonu ko koy waxee yooyu la ñuy jël nii ci kanam. Let's go. It's up to you. It's up to you. It's up to you. It's up to you. mooy des na ci yow. des na ci yow. It's up to you. des na ci yow. It depends on you. It depends on you. It depends on you. It depends. It depends on you. des na ci yow. It depends on you. des na ci yow. donc comme dana ko ay ma takkala mu ne ko des na ci yow maanaam waaw. It depends on you. mun na nekk tamit des na samay parents. It depends on my family. It depends on my parents. You can come if you have a lot of money. You can come if you have a lot of money. You can come if you have a lot of money. donc dana ko mën ngaa ñëw boo amee xaalis bu bari. donc boo amee xaalis bu bare mën ngaa ñëw. You can come if you have a lot of money. You can come if you have a lot of money. Come moom mooy ñëw donc you can moom mooy mën nga. Prepare the dowry.
prepare the dory. Prepare the dory. The dory moom mooy can. Préparel warugar bi donc warugar moom la ñu wax dory donc moom mooy can rek. Préparel warugar bi wala préparel can bi. Prepare the dory. Prepare the dory. waaw. Prepare the dory. Prepare the dory moom mooy pare can gi. Talk to my father. If he say yes, you can come. Talk to my father. If he says yes, you can come. mu ne ko waxal ak sama papa su waxee waaw mën ngaa ñëw. waxal ak sama papa bu waxee waaw rek mën ngaa ñëw. Talk to my father. If he say yes, you can come. mun la koy wax tamit waxal ak sama yaay donc talk to my mother. If he say yes, you can come. If he says yes, you can come. Some refusals. donc bii nag moom mooy comme fekkee xale bu jigéen bi dafa bañ wala mu bëgg lay di dawalo. I already have a husband. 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 moom mooy am naa jëkkër ba pare. I already have a husband. I already have a husband. am naa jëkkër ba pare. waaw wala nga ne ko am naa jabar ba pare donc I already have a wife. I already have a wife. donc I already have a husband moom mooy am naa jëkkër ba pare. I have someone who is for me. I have someone who is for me. donc am na ku may xaar comme ça nga bëgg ko nag dama lay takk nga ne ko non am na ku may xaar man waaw. I have someone who is for me. I have someone who is for me. wala nga ne am na ku may xaar maanaam am na coro daal bu koy xaar. I am in a relation. I am in a relation. I'm in a relation. I am in a relation. I am in a relation. moom mooy dama nekk ci buum maanaam dama nekk ci relation. wala nga ne I am with someone. I am with someone. dafa am ku ma nekkat. I am with someone. I am with someone. I am with my uncle. dama nekk ak sama uncle. I don't want to get married yet. I don't want to get married yet. I don't want to get married yet. donc bëgguma marié léegi maanaam bëggute sëy léegi la bëgg a wax. I don't want to get married yet. I don't want to get married yet. bëgguma sëy léegi wala bëgguma marié léegi. I don't want to get married yet. I don't want to get married yet. bëgguma marié léegi bëgguma sëy léegi. I want to continue my studies. I want to continue my studies. dama bëgg eggali sama jàng. I want to continue my studies. wala nga ne ko I want to carry on ba tey mama continue ñoo yem donc I want to carry on my studies. dama bëgg continuer samay jàng sama jàng. I want to continue my studies. dama bëgg continuer sama jàng. It's too early for me to have a husband. It's too early for me to have a husband. dafa teel lool ngir ma am jëkkër maanaam sëy dafa teel lool donc it's early for me to have a husband. dafa teel lool ngir ma am jëkkër. It's early for me to have a husband. Thank you guys for listening to me, and thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe and to share the videos with your friends who like to learn English. And also you can follow me on YouTube, on Facebook, Instagram, and on TikTok also. Okay guys, thank you again. Thank you. See you in another class.